ci wali gestu ciosani Senegal bi tay ji ñew nañu ci hafday ci koñ biñu xamé Hagen Street mbedd mu mag la ci digi banjul kër gi ñew nak modi number 68 Hagen Street ci banjul fekk nañu fi kilifa gu ñu xamé Mr Samuel Godard wala it gën ko xam ci Sam Godard e diko laaj e ciosani banjul banjul fu mu ciosano wala it jëk jëk sax lan mo indi tour wi Mr Sam Godard Mansour banjul baati soosé la bu faxé ko ci banjulo ñi doon wor aduna ci boba xamuñ bu ba Gambia ak Afrique ñi fi ñeko na jëk ñew bañu téré ci lil bilé lil bo xamné ken deku fi won ñi ko daan jere ñoo ñoo doon ñi dekon bara te sonko yi ilif len ci boori penku gi ci boori harfuga ñi dekon lawri lamine daan nañ ko jere ñoo rek suñ ko soxle ñaari wërkati aduna yoyule teer won fi asen gal nak bañu wacce dañ fa fekka i gay yu don leli khasi guy ñom ci sen laki tuba nelen file modi fan ñom ci niñ ko xame nelen be bang julo ñini dañu out bumi bang ñom ñu binda banjul bang julo lolu mo fofa la tour wi faxe ko kon ñu ne ñan ñu jëk tok banjul bok ñi jëk tok banjul mo doon bi nga xamé né lili goreba jébal le nañ ko anglais yi anglais yi jamano supalaku be nga xamne ñoom itam li ñoo oyé di treaty of paris ganaw haré napoleon bi ci atum 1814 to 1815 ci 1816 bañu jubo ñu wara jébalé gore senegal français yi senegal itam wara jébalé l'île biñu doon oyé james island cha lañu sét né l'île bobalé nga xamné tata la won buñu fa sampa ndax fanga jaay jam a jënd jam wande ñu sé némé ku né soré na ci dex gi lool warna mut ñaar fukki mile ak ñenent nit mën na ñew ci digënté bi jënd jaayanté té kenn du ko yegg nona lañu né bala ñoo dem ba joxé di fa sampa tata bo xamné dina mëna fanga jaay a jënd jam tang bobalé jaay jam a jënd jam dogalon na né waratul ci la ñew nak sampa fi ben tata bu tuti indi fi soldar ñu di garder gal yi daan ñew ak di dem di jënd de jaay jam lolu mo sabab li ñëkka indi nit ñi filé wande la ca topon modi ñi nga xamni ñu nga won goré ak
jangale ya fa nekkon biñu jébalé lille ba français yi té ñoom tamon nañu ñañu dékkalon anglais yañu dékkalon ba ñoñuy toxu ñu toxo ñoom ñew ci lille bi lé ñoña nak imaj e commercial lañ won jaay kata jënd kat yu rañé ku won ba ñoña ñëwé ak ñalen topon ñi doon e ministre ñi doon e maçon la ci opadal obere la won ñam won ñom itam ñu ñëw ak seen jabar yi ak seen dom yi ci la ñëw sancé ci banjo bon ñu wax né dal am nga ñu bari dañu wax né jolaay fi togo ñi né soosé yé fi nékkon kon ñu wax né dal xéet yu bari dal ñoo fi nékkon dédit pour suñé soosé suñu né kèn togo na fi lolu dañu wax né ku fi ñëka tok lille bo xamné kèn togu fi won niki nga digé dog island wala elephant island kèn déku fi won su fekkone amna deku way itam hejna ñoña dañ da ñew topato seen soxla ñi bi waye du won deku way ba ñoña ñewé ndok ni sabab banjul ciosu mo doon sampa fi tata yo xamne soldat yi dinañ fi nekk ak garder kat yi ndikte jaay ajinda jam gi dogal nañ gi nguri angleterre ak nguri rew yi aduna ci yeb dogal na ne du amati ku nekk ay jiem nak set naka lañ ko mëna fangé waye ganaw lola nak li sabab banjul bem nek deku way modi commerçant jay kat ya jend kat ya nekone goré ani nekone ci ron anglais bi bañu jébalé goré jébal ko français bi ñom gënalon na len sen gormé yu len ñu togati fa ñu anda ak sen ñi len amé won ci ron ñi ñu doon digéyal ñi bisé banjul ak sen njobot té ci ñoña baré na ñu ci ikir ñu rañé ci ñoña lañu jëlé William Goddard ak Harry Goddard ñom ñu ngi doon ño sancha kër BTC bi ño oyé Bartos Trading Company tudulon nonu ca ñeel ben nga ñoña ñu ñew ak Jackson yi ñoña yi ñew ak Queen yi wena malatar buñ ci rañé ko Marie Pierre Queen amona yi surga yu bare ak doomi tante doomi bajen ñoom ñep lolo tax so fatalako Mansour Bokul Street fiñu sampa Central Bank dañ ko daan oyé kër Queen BTC fi National Trading Company neka fofa modon fi Touba fi joge won goré té do nékkon ci commerce fofa la ñëka sanja gana lolu nak ci la obéré yi ñëw ci diñu rañélu lol buguma wax yéne indicté dama ci am ciir ci la suñu mam yi ñi faxé won ci saber yoro gay siri yoro sadi yoro ñoo jur gore njaay mi nga diga gore njaay boka ngir sar bena ndey baño jalla banju bañ exé banjul gal gi len doon jallale kanot ga ngir sar moko boton ganal ñoño itam ak malatar yi ñewon ak seeni dak ak seeni surga ak seeni bokaneek bokon na ci yitam sampa kat yi niki Latir Diouf koko kali kilifa won ci gourmet yi ak njobotam bokon na ci yitam Alassane Père mo jur modi mami ñoom Phoebe Père ñi lenga diga ci Lancaster bokko na ci itam
acho box imam yi ndey acho boxing ñoon ñu nga dik ca Grand Street ñoo di mami lance bokon na ci ñu bare ganaw lolu nak biñu ñëwé be tok bala jihad ga seen mbokk yi nekkon sin asalum de gane amna ben dik bu es bu ñu sanja bu ñu oyé banjul té seen mbokk yu bari yi nekkon goré ñibi nañ fa ba ñoña ñibi ba ñoña déggé lolu modi ñi ñew baxal bala jihad yi mabba jappu ñoña amon na ci ñew bala jihad ga té ci ñi ma mëna tudda rañé lan lool dafa laal ci man law teew mami sira job kin rook ndey Ousmane Diaye amitej ak ñooñule ganaw lolu yit de ganane suñu ciosani banjul ñiko sanca bokon na ci yitam ñi melni goor ñi ni mam beri ndjay wa salum la joge won bokke na ci yitam goor yu mangom bokke na yitam bay ñom poti bibu samba goor bibu samba ak ñeneen ak ñeneen rew nak dinañuy waxtu sourne gani suba yi ñoo dalal gani becc yi gani becc yi dalal gani ngon yi rew mo gis sen la won rew mo gis alla la won nit ñe fa dika defar ko mu nek rew te so dege ñu ne rew nit ñaata wa ñooñu ñëpp bi ñëwé bé tok fi nak lan mo nékkon seen métier wala it naka lañ dëkké woon el seen dëkka ni mala ko waxé woon ñu baré obrier lañ woon ñi di ministre ñi di maçon ñi di liggéey clerk baré wuloon ik té ca jamano jojalé lo jang fokk nga jé métier surtout ci gourmet yi lolo tax ñi joggé won goré sanja fi nak mo indi bati gourmeti serigne so déggé gourmeti serigne sa ndey dafa nek serigne sa bay nek gourmet wala sa bay nek gourmet sa ndey nek serigne ngén boka ben ndey kalay gourmet kalay serigne ngén magando ñuy néna dakantélé gourmeti serigne bi ñëwé matien yi ñi fi ñëwon di jënd di jaay commercial yi door di sampa sen boutique am nga su ñëwé fokk ñu sampata loota amna tax yu bare ga gis fi tax yu magetti ñi ñëwon sante ci goré di sante ci banjul joggé goré ñoko samp ngon ministre yi amon nañ liggéey sarpanté yi am liggéey mutloot yi am liggéey mu melni dal dekk bu tuti la woon way ñi ñëwon sante ci ko ku nekk amon na loy def ya sa jobot lana indi nak touri gox yi ci banjul hafday soldier town dingere ak yile am lo di am nga nak rew dafa yoké ko ndanka ndanka gana bi nga xamé né ñi la joggé won goré ñew nañ be top bi dégg nañ ci yenen rew né anglais yi am nañ ben ndi lil bu ñoo oyé banjul té fofa war nañu dem séti ko ci lañ door nak ñippi ñi ka ñew door fi commence ak métier ñu ñew nak ci ñi wacce ci suñu mbokki akku yi wala ñi am touri tubaab so fali fi ñoo oyé ENEDC xam nga ñi demoon bitim réew ñi fi juddo woon hegna ci jappa ndiam gi ñu dawon wala ñi recca dem bitim rew dem nañ be gis
yenen rew nañu mel gis na ñoña ñoo gëna dem kanam ba ñëwé nak ñoña gëna éwu door di ñëw bena bena béré bélé ñu doon oyé ENETC fofalé waji fi ñëkay wacha jogu abuyo kuta ñoo fi ciosanam doon banjul ngi baye won ci giri jola ñew nak ak jokonté e tubat liggey kat ñew bur may ko souf ca bori geej ga ndik te ñi fi ñeko na deka xamuñ won ne rew mu nekka te nekka ca bori geej ga mo oppa valeur mo oppa ngeriñ ñom ngeriñ li ñoo gis rek mo doon fo mëna beyi a fo mëna tok ñi nak seen bouti ewo koon demon nañ bitim rew xamnañ ne bori geej fo mon di dem mo oppa valeur nonota Ibrahim Godad modi mami ato godad ato johnson mi la nga gis ci bopi koñ bi modi kep fi ñeeka tok sanka fi am ak turi tubab door di liggey di tabax di jaay di jinda banjul linkin kasamas sikior di jinda gerte di jinda ñuul di jinda deri nak di jinda kausu roba yo yu bona ci ñi ñewon tok ci la Ibrahim Godad gana Ibrahim Godad ñi fi ciopa mo doon Samuel Foster mom itam nit ku ñuul la woon ciosanam hejna ñakul woon itam ci Gambia la joge woon mo bëme bitim rew jur ñu judd fofa bim ñëwé fi gis ngeen def nañ ko be BTC fofale fa opone moko momo ñi ko oyé Kier Foster munu leena far wise be ci atu we yele mak yi suñ da bugge wax US ci bor bobale dañ la na Kier Foster gana bu fi Samuel Foster toge mom itam di liggey door di sampa so gisee Cameron Street ci bori sawu janta bi bor bobale bout be bout liggey kat yi yomb lon mom itam mu indi liggey kat yu joge Sereyong liggey kat yu le joge won Sereyong nekon liggey kat yu mandu liggey kat yu sirie ñom la tanon indi len cha la Carole yi joge cha la Mahoni yi joge ñom ñep dañ ñewon filé ak sen souti oberie yi ño jor lawyer yi a docteur yi ganam lool ñu nak Samuel Foster Joseph Richards ñew Joseph Richards soko sété ci bori sawu jant ci chandé jor ci Cameron Street bout be bout moko momon Joseph Richards it mo di téret ci guru ak yenen yi yef gana bu Joseph Richards ñewé John si ñew Hotin Jones mo di baye Henry Jones di baye Herbert Jones di baye Dr Jones kuko genona am bayre ak tour ci terete banjul amulon gana Jones yitam yenen ya mon tour yu tubab te ñew fi amona borom metier amone ko madan degal ñi ko oyé Thomas William pilot la won gori portugaise manjago bu ñu doon oyé Kabala Diaz moko jangalon pilot so modi man mo jurti bi Williams baye Julia Williams Kabala momule manjago portugais da Kabala portugais ko juron amanjago mu ñew fi sey
ak ñu oyé xaar biya mo daan jangal ñi daan jangam métier pilot ñoo doon pilot yi daan joggé Dakar di indi marchandise di joggé Dakar di dem sérayon ñu ngén daan oyé navigateur dal yi nga xamné ñom dañoo navigateur di topa vidéo yi nonu nak la bañul dor di yokeku be jihad gu mujjé gi jihad yi seet mati di jihad yi seet mati ñewé nak ah be mu ñew jébalu suñu mbokk yi ripari pay mbokk yi salum yi yépp daw ci ñew way leena dina ko ci boole de banjul buku musu fe sap way nenañu bañ ñowé day buku yi dañ daan sap ganaw gi lañ leen toxal nak yobu leen bakaw loota tu su dañu to oñu toñ suñ bokk yi riperipa yi ne daw bañ dawon e ña bañu ñew dañ andale woné yi buku lolu so nonu la banjul nak do di yokeku ni ñu gisé dekk bi banjul dafa melni afday mo jëk soldier town wow ci ciosanam afday bori afday ni mala ko waxé fa Ibrahim Godad fañ ko mayon place fi ñu ANETC amna ñuma tudulit way ñuma warona tudala gis nga ci pegge sop ndey jor ji utali afday fi xam nga fi vezia neka ci bor bobu yeb valentine yi ñoko momon ñomit malata xam nga xona na valentine ye johnson yi valentine yi ñoko momon so di lañ do di sampa fofu utali bor bi ñew be ci bor yi morel from be so we be bala nga ega morel from fi adonis hotel neka kene itam munuma wax ñep nikte waxtu bu duma ko mëna way way dina la fa nikte yi soko waxe ñu ne faté won na diw sangam ma Kumba Diallo momit ci ciosani banjul la bokka fi Adonis neka bekin aton beleñ moko momon nga ñew ci bori afda gi ca chat la utali fañu neka bentay fofa yit moko momon momit ku yalla barke lon la te meyon nako aleli aduna ak ku borom dine la won itam ganaw lolu itam duma muna tudde ñet wande ganaw Makumba Diallo ma bolé ci suñu mbokk ngeño yi ñewoon so sété banjul amna yi kër ñola muna wax ndax mi ca ciosan la bokon na di nga seet jaagen nga ñew Liman Street nga seet keer gogale ñeneenti keer la ci ben nga ñew Dobson Street Kerin Cheikh Omar Faye gogu yit ciosan la ci banjul ak yeneena yeneen yo xamne mënuma leena tudda way nak fu ne ciosané banjul baño sampa banjul boori afda gile dal mom lañ doore won bala sikka ba outali souf waaw ndax so gisé tax yi tax yi mëna dëggal loolu ndax moko fa ay tax waaw dëggal waaw tax yi opal loolu té ñoñu ñi joggé won bitim réew dem bénéne addo ñoo ñew niki tuddu ma sen tour wa ñoom ñu rañé ko lañ ci ñi sampa banjul DBC ñoo fi ñi kassan lakal laso am gané fa ñu doré di lakal la so fokk ñu tabax di jënda xeer di leen éta o da so sété keur Davis yi fo gis keur Davis tabax la dikté ñoo fi ñëk jëndal jël xor yi xamuñ ko won xamuñ won naka la ñoo défaré la so ñoo fi ñëk défar la so ñenen ti doomi ndey défar la so tabax mo doon seen méji Davis yi fu Davis yoyu baye ko won Davis yoyu le fokk na ne ñoom itam seen gena wala sereyom gen gena wala e jebutam ibo bori Nigeria
bobu nak nakala nit ñi dëkki won seen neeki dal nakala meloon lu moy tabax ah bala tabax mansour ya bitam xam nga ne ku nekk da nga ram ba ñolé ido lo goré neegi ñax amu fa won way bimu ñi bi ñëwé ñëw fi ah neegi wural la won rek mom lañ dooré won gana gi lañ door kirinti di ko ra ron sa amulon mangi bi mom lañ jaan sampé ganaw gi nak ah a wursok bi ñun natang gi daldi yokeku ci lañ door nak di sam di jëndal laso di sampa wala di sampa ni gi kirinti ak ron di ko ra demono bobu nak wuti nak legi way xamna ne bobu mbedde yi amul tali wala yi demé non ah dedet bobu mbedde yi amul tali te xam nga ne tali yi sax amna yita ati at bala ñoo tali yeena mbedde yi mbedde yi xalona tali rek def ci xeer dir ko mu ngi won niki ñoo oyé Wellington Street Buckle Street Russell Street bor yu dal hoteli Kerbour yi dess rek xeer la won rek ak suuf ak ñax be day baxuñ won bebi atmi 1925 bi Prince of Wales de ñew ci lañ door ñu ko oyé ñun bañuy halel yoni Prince of Wales di def tali bi di ko dar way dañ ko deron rek defuñ ci won godoro gis na ne mbedd banjudi dal tuddi tubab lañu leen tuddé lolu nak té nit ñu ñul ñangi fi won lolu jaxal na ma waaw ndikte tan bo wala xam nga banjul rewmi ñiko momo nenañu dinañuy wérandé né banjul wa buri kombo ko momo ñi nenañu suko buri kombo momo itam dal buri bara essé wa bor yo yule dal ñoko gënon na jëriño ñi ku bu doono na né ku nekk dafa doon jëriño wala jëgëñ dal biñu jébalo ci nguri Angleterre ndax ñu doon seen kir lay tuttu ca jamano jojale xam nga neena len ganaw guerre Napoleon bi xare Napoleon bi mu jehe 1816 treaty of Versailles treaty of Paris dañu jébalé yanté ku nekk jël li ku nekk jël la nga buga ci lañ doon nak lil bi sax ñu oyé ko Batos ben ci secret of state Wellington Street ñu tuddé ko Duke of Wellington ci lañ door nak tubab yi ñu rañé won ak yi daan def jaloré ñu tuddé len gox yi mu ngi dal ni dal tang bobu banjul dafa juddu rek gisangu ñu dara amanguñ kenn ku ñu rañé ñu tuddé koñ yi gox koñ yi tubab yu yele mo waral tuddi tubab yi wa jamono bobu ndax ni diiné ji mel légui ni jamono bobu nonu la melone ah nima ko dege man sor xam nga ne lu bare ma la wax ni luma bayyi suma xel la te suma kilifa ya suma wajuri dan ko waxtane ma bayyi ci suma xel nahari na ma lol lu bare luma warona binda tay munuma ko binda amna tour yu ma la warona jox yu bare legi lañu yek ne rew mu neka warna ndamo rewam té la faxewon ñu def ko ci keeyit ndax suñ fa nekatul wala ñako defon suñ fa nekatul ñeneen mën ca jot bu amona yu bare yo xamne mënu na ko wax tay waye tour yi faté na leen ndikte binduma wax ko won ci keeyit diine gi su ñewé ci bor yi diine ñilé joggé won goré ñewon fi ñu ngi bokkon ci diine roman catholic wande biñ fi ñëwé sax fekkuñ ko fi ca jamano jojja liñ fi fekka ci at ya ca topon weslem bi gene kerken la way benen waso lañ bokka ñoo fi nekkon taxawon na nak be ñi le nga xamne dañ ñëwoon te nekka ker roman catholic di ñoo oyé jangu français bi ba ñëwé fekkuñ fi seen diine te mënu ñoo tok te topuñ ben diine l'islam itam saxobe won ñom nak mujjé dem nekki westdem lolo tax yéna ci suma mam yi
nga xamne ker ker kartik lañ won dem neki weslem ne ben yalla ji la ben yonti yalla isa la duñ fi neka topuñ ben diine waye weslem ci yone diine ti yone diine yonenti yalla isa ño fi ñika ñew gana buñ fi ñewé nak bet am fi mutul ñaar fukki at ci la fi ker ken katolik yi ñew sëriñ si nak degal ñu bare ci do lañ won ñu bare ci do lañ won Mr Sam Godat na mag ñi mus nañ la netali naka lañ daan gën di tukke ndax bobu xamna ñu né auto amul ah dédé auto amul lool sen tukki tukki su fekke ni fi le Sénégal la daana ami gal gal yi ñaari ma yu reuy am nga mang la wax né pilot yi daan indi añi indi won suñ mam yi daana ñu tukke gal ganaw tukke gal diñ daan tukke rek modi runga wala fas diko mëna lélé wala am kula gungé yo fo mo di def gungé tukki dal yombulon nonu dañu wax né nak banjul ci jamono bu jëk ba la gënona set té légui la nit ñi gëna jëm kanam nak ci wali xam xam dama xamul nak lool nak nga ko gisé well nanto de lolo am lu am la nit ñi am nga rémi ni dekk bi dafa tutoon nit ñi bare wuñu te su nit ñi bare wul pour sétal ko dina yomba lol ndax amon nañ ay docteur jamono bobu ah docteur yuñ musona am ci jamono jojole docteur yi tubaab la ñoo doon be ati ati at gana lañu door di am docteur yu joge sereyong ak yenen rew waye ci domi banjul nek docteur dal lolu mom xana yagul lomi dan banjul bi njika nek docteur dal suma ko mune fatelako ci li ma dega modon docteur Richards a docteur Carol ñu njika nek docteur amon nañ ci docteur Maxwell ak yenen way ñom ñep bitim rew la ñu ngi joge won sereyong ak yenen rew docteur Oju ak ñeneen ci ñu nek loya itam ay avocat loya avocat loya avocat biñu ñëk am modi sa sam foster samuel foster ñudu banju mo ñëk nek avocat way gana mom ah suma ben mam sambu jara mom solliciter la won am manda mus gene dega hibaram sambu jara solliciter la won jaykat la won jaykat bu ragneku mo dem jay am nga jaykat danu way lo xamne warna neka lu banjul warula faté way lo xamne warna neka lu banjul warula faté bam daano ñew ni ñu daan def jaaykat ci rek xum xobal leen dal di leen jébal nguur gi ne dañ daanu dañ saaca ñu dal ko arrest way Mansour bes bobo le bes da won tang bobo amul rañal le gour meta serigne sambu jara bañ ko arresté yobu ko quartier ni dañ ko dafa wara fanan bes bobale du serigne du gourmet du serer du malatar du akku du ken ñepp dañ gembu takku jasi yi semen yi njur yi ñepp utali ker bour ne sambu jara su fanané quartier kerak drapeau union jabi wacha boba banjul banjul la amul ben ragnat le cha lañ ko grand bill ñu yoneel ko loya kuñu don oya loya louis doma mang don dunda sax loya louis ñew jëlal ko kees ba mu gagné kees ba kéram bu mbay bu reey la ci banjul bam gagné kees boba nak mom sambu jara cha la ko loya louis yobu sereyong
ne ko yow gis na ci yow ludul teretan sol ko kobe ci digante ñaari at mu dem angalter ne ka solicito sambu jara modi solicito bi ñeka am domi olof ñudu banjul bi neka ñu ko oyé avocat wala solicito samuel foster mondi ka neka domi banjul bi neka barista jax boba lawyer dañ ko jëlon du réré né lu jafé la ndikté alel dañ ko moné alel ju réé def nit lawyer ay sambu jara modi solicito bi ñeka am ci domi banjul domi olof ciosani olof Mr. Sam Gonat ci jamono ji nit ñi li ñu xewal modi campagne Angleterre wala France yu démé nonu bu jëk nak mag ña ñom lu ñu xewalon ci wali campagne ci wali campagne wa banjul dal su campagne hegna Senegal la em wala Founjouñ wala bir dex gi sa campagne lañ ko daan oyé wandé ganaw harifo de silabi bi Faransay don lal terrain bi ca Congo suñu mam yu bare ak suñu ba yu bare demon nañ campagne Congo modi campagne Congo bi nga diga man sa suma bay demon na Congo fogna amna famu jurom bi juromi atak lu topa ak wa banjul yu bare ca demon Congo go bolé budi gañu waré dem Congo cha fenta gal gang ci rabbi gal gang ci rabbi ele ci suba tel dina dem Congo di nga am kenen wandi ku melni man jafena man ro dafa nek nak ne lima la waxon ki fenta baat yo yole ka don tega ko accord yomba man mi suma bay waxon na maturam way bindumako ni kon tay do na len ko muna wax mu nek history wota legi baxna lol lu baral ñuñ xam ñu bëf def ko ci keeyit ndax suñ fi nekkatul ñeneen mën ko jëriñu Mr. Sam Gonat wax nga ñu nak lu tumuranké ndax woy wo be ci jamono ji xala yaang ko woy gaar gaar ci rat bi deug fofu la faxé ko la faxé ko baño dem Congo joggé fi mu xam nga ño wa Sénégal ya andandoon gal ga leen yobbu Dakar la joggé won jël wa Sénégal yi ñew fi jël wa Banjul ndax ñom nak buñu campagne man Congo da nañu delsi wala dañu dem rek lang ñeca opa delsi won nañ amona Congo ba jitu ña delsi won dañu indi libi dor ba nga xamne Congo ba ca topone amona ñu dem Congo ba jitu ñi demone ñu bari ñi bisi nañ waye amona ñu dess rayon so amna i 666 yu fa neka ñoño suma domi yi suma bay domi bajenam lañ yu fa deson suma bay mi sa nenama ba mo ñibisi jaar Congo jaar ci ben jigeenam dey ato jon se niñ ko waye estak godad jëm na lumun pour wax ko mu tok fa suma daan waxtanal ni morom tok fa ndax mu utal ko jabari wa sereyong su ko defé nak mune ma dom ni kon wa sereew nga la jur waye mune dafa ñibisi mu ñibisi waye Congo bi mujjé nak ñu bare ñibisi wuñ amna ñaari Congo ñu jiko na dem ak ñi mujjé ñu dem mujjé dem waye ñoy ñep alal lañ daan outi rek waw alal lañ daan outi diké so gisseen Congo bobalé liggéey dafa jafé ñoon Sénégal a Banjul ñu soxla liggéey kat nguur ge soxlo ni liggey kat so ñu jël Sénégal aba Banjul ministre yi sarpanté yi liggey kat yi wéñ yi liggey bo mu ndi liggey a jangakat yi sama bay néna mom gana bu mu jangé be wacce be door liggey dañu non domi gourmet warula janga dem liggey komi rek fokk ga janga métier mom ministre la won gana bu mu démé dooré liggey be am fa ñaar ñetti wër magi gourmet yi yeb dajé ne domi gourmet ciosani gourmet fokk war na mon métier mu delu war ciok dem jangi ministre jurom ñaari at biño bi tangi Congo bi joté nak ci la dem waye bam démé ndikté mëno na français ndikté bu jikon da na jang français olof ganaw gi lañ indi anglais ndikté mëno na français
ñu laka ko français mu tontu ñu binda mu lire mu janga ñu ne ko mën nga janga mu ne mën na janga français bu em suñu waxe yi dina xam ñu jël ko nak def ko chef de marchandise mu amé reel yi suñu jori marchandise yi ñuy liggéey muy dem muy leena top waye campagne dal nekulon lu wa banjul tamon wa banjul tamulon tukki sax e bo won nga ma dal ku jangalu so jangale re dinañ la yobbu dal nga jemi metier wa domi gourmet lu sa jangale re di nga jem metier di nga am metier so ebo gana bo moné metier ba besotal lula neex nga def nek clan nga def nek jaykat nga def nek teretan lolou way metier ma fokh nga jital ko nit tay ñu né aduna dafa ul bataku tay mën na neex ele mën na xari su ko defé metier ma nga mom non nga delu ci jamono bobu fu jangam yemon xam nga legui jangam yu ko wena lol di ngay dembe am GC ak yu demé nonu dafa bobu lolou xewon ah da na lolou deg jadd ci jamano jojja jangami sore wulon wande di nga ci am lo wé dikté fi buguma ci jitu legui fiñ daan embrek modi standard 6 waye standard 6 bobale mo doon ñi nga xamné tay ño doon kié place di gëna kawé so eman standard 6 ci nima ko suma bay nitalé sutal nga so fa buggé tok at momale nga fa tok ben at wala ñaari at ci ñom nañ ko daan waxé dañu wax né ah dafa def euclid xam nga lu euclid modi geometry a algebra a logic suma ñoo bay non lañ mako ñu ne ko ko xassa dem standard 6 re nga jéki fa ben ak ñaari at ñom ci sen bo dañ nga né oh koku dafa def euclid ngey def logic ngey def algebra ngey def geometry dool jangamu reema fofa la émon standard 6 nga tok be standard 7 ñu du oyé wuñ ko wa bo doon standard 7 bi daal ko fa la émon way nak jangamu yaatu la won jangamu yaatu la won di té dinañ la xam lolu bare so ci aimé a fo dem digé amona itam ño xamné standard 4 rek lañu daan aim niki ko faade mi andal waxé ci jamano ding len jangal ñu buna binda muna janga muna wax sen soxla binda sen soxla muna pese gerte terewul ñu ña daan aim standard 4 wala standard 5 ah so tassé ñom ak ñi dem Cambridge ak di nga xamné dara nga ci sen dina yi da nañu rot bu baaxa baaxa ba Mr Sam Goda da len nak na la ko laaj ndax xejna xalé yi mën ci am xam xam ñun dañu gis ci Court of Arms li nga xamne modi mandarga rew mi be ci jamono tuba bi ñuy natal tir natal ñay ak yu deme nonu dama xamul ndax kilifa yi mus nañ la ci wax dara lu waral lolu dedet lolu nak day da na ko gis rek way musuma len ci lay dara ma japané rek lolu mandarga yu tuba bi doylo rek def ko way xam nga ne tang bobale nit ku ñuul magaluñ ko magal bo xamne war nañu jël dara ci mom lu moy lo xamne dañ ko wara nata rek woné né li ci nit ku ñul la bokka non la ko gissé bañul nak fuñu ko tudde rek xel yi dinañu dacc fanal dama foné dal xamna dafa nek ci sambu fu yag dal waw fanal mu ngi anda ñi joggé won gore ñew fi am nga muso na wax ciosani tal fanal woné lené suñu mam ya nekkon gore daan buka neegu isñara ya fa nekkon te di len surgaw ñi seeni domi tante lañ won ñi ño bokon dey wande dal ñu bare ci ñom seen buka neeg lañ won ñi den seen surga gudi min wi su jotaan wacc na biñ ko oyé suñu mawlul kerabi essa yonet yalla essa di judo ñu ko fatalaku jigen yo yele daan sol robe yu gudda ñu leena oyé fril suñu daan jangi ci lindem gogale ca lañ door di jël pot ci le di leen bonnat di ci def sondel
suñu jangi seen roba yi ndax buñu wat suñu watatu buñu set fuñu jaar mo doon ciosani fanal yi le ba ganaw gi ñu door port yoyu le ñu door dantini tabax diko tay ak yoyu le ñoñale nak ba ñewé bañul fi ci lañ indi fanal fanal mën nañu wax ni mo ciosani fanal mo bañula masé dikte suñu mam yoyu le joggé won goré ñoko indi fi lolu tax mu nek ci san bo xamne bi dal duñu ko fatte tax ben tay ñu ngi ko def waaw do nek na ko ciosan go xamne Christmas suñu tegul fanal dal dafa melni ki du Christmas té gis nga ni mala ko waxé won gourmeti serigne rañat le wuñ gourmeti serigne bi ndik té ño bokon dé wala ño bokon bay so lolu nak mo law do lota su Christmas joté mu embando wéri koor da fa melni Christmas amul ben tay suñ ko setlo suñu domi serigne yi wala suñu mbokki serigne yi ñoy gëna défar fanal loolu ci ñël ben gala ci seen xol yi la fanal Christmas da ne yonenti yalla Issa judoom ñepa ko boka nonu lañ bokké Christmas ak fanal tal fanal gis nañu ben tay ne jigeen yi gourmet ñu mag ñu ñëk ñoñu nga wax melni ki naal nañu daan solo bentay jigen ñu mag ñi ñom bayyi wuñ solin bobu dedet jigen ñu mag ñi mansour bayyi wuñ solin bobu way nak dal mu ngeedé ñu neew ak ci dess té amona ben labé buñ do noyé fada fareli daf ma faral daan wax né bes bu sa ñom yaay suñ fi nekkatul akin Elisabeth Chéri kin Adam Dieng akin Tisbé kin ñilé ñi ci topa modi ñomine awa umadi ak ñu neew ñi dess gana wobu nga ñew ci ñom lumbatu way ñi suñ fi nekkatul sen cios cholin gu rafet gi ngeen am dina rir way yalla mom ni mo defé affaire amoko xam pour lolu rir dékal ciosan mu ngi tax ak wi sax légui daño sol mbuba so setlo su xew yu rew yi la joté mom nané mu nga sénégal it bu ba yu reuy niki ko suñu mam ya dal solo so setlo yitam niko ko yalla dogalé gaay yi dem maka ñew roba la ñoo sol mu ngi melni ki ciosan loolu le bëggona dé yalla ko dékkal ci bor bobu sérigne ci sax dañu seen bubi maka yépp roba la mu ngi doon ci benté ñu ngi ci yéré tuba bi wandé légui nit ku ñuul ki dafa yegg bopam bé nga xamné dafa gomné Adam waru ko rey daf ko wara dékkal mu di ci akku gi sax ñu né ñu wax né ñi gënono gëna roy tubaab légui ñu ngi jëm ndax am ada giñ xamoon wala giñ fekka ñu topako Mr Samgoral xana di la laaj lo bëgga tek ci waxtaan wi denku wa jamono ak yoyu bala ma tej lena rek la am pour wax modi niki ko radio senegal di woyé jamano ku ko féké war ci def lu baax lu ay saj ganaw la kilifa yi dess nañu jëm di gis lu wéx ni lu wéx gis lu ñuul li ñu ñuul doyna war du até wandal du até lo até té wandal ko desna so fek la lay wandal bala ñu romba wandal modi wa sénégal yi xam nañ ko bu ba Mansour yang lay layam Cheikh Diouf lay layam kenn ci ñom mo wara am deug gi wande so ne doyna war fek wandal nga ko nañuy gis lu wéx comme lu wéx gis lu ñuul comme lu ñuul su fekke ni lolu amna
te won dom yi ne wajur yi dañ am ciir ci ñom dom yi xamni dañ am ciir ci seen wajur te ciir ba jitu modi jebal sa wajur ak kula fete mak kula mut bay nga def ko jebal ko ciiri bay kula mun ndey nga jebal ko ciiri ndey so gay def lo warula def nga gis sa kilifa nga delu ganaw ah su fekke ni lolu amna lolu daan am bu jika ba du dom ji nga jur rek nga daan artu dom ji nga jurul sax so gisee muy def lu mu warula def da nga ko artu wala su la gisee sax dal di ret tit bayyi la mo def way da ñew ci jamana jo xamne sax legi da nga gis domi way di def lu mu warula def nga fogné am nga ciir ci mom so démé wax ko mu né la am nga lo wax mom gisul li ci botam bi di wax li ci suma bot bi aduna si na melone la mel dentey nit ñi soppeku way su fekke ni nit ñi delu nañ ganaw xamne diga ben la ah aduna si dina suppalako waxuma aduna si sax way rewmi mudi banjul mudi senegal dinañ ci gis lu bare lu soppeku Mr Sam ko data xam xam mu rafet bi nga am ni ma yaangi ko bind ndax xale yi ñu elek mun ci xam dara man so duma la wax fen du waxtu wu nekk man ko xalaat te leg leg mané waaw suma fi deewon nak te yile ma xalaat te binduma ko waxuma te ni ma wax ni sa suma doom yi ma gëna jégeñ asuma jarbaati duma koy waxtaan ak ñom mu ngi ci suma xel nak dik te defuma dara dina jëm lu bare luma wax fi ak luma waxul sax luma mëna fatalaku dina ko def ci keuyit da suma fi nekkatul ñeneen mën ko jang xam nga bi nga ñëwé gis ma balali nena la suma bay gor yu ma ngom amona yu bare yu ma wax ci salum diw sangam tankam la doxé ñëw fi ki ni la doxé ñëw fi ni le ni bindu mako won bindo nako ci keuyit way gardé wumako taxna yu bare yo xamné yu ma mënu na wax way at ya atur ya mënu mako ni nga ma é ni nak ci li nak mu ngi ci suma xel té ken momul sabakan dina jëm dal dima deful dara may di len bindan danka danka pour elek won nak Mr Sam Godat ñu ngi la gëreum dinañu fi del siat waxtaan ak yow ci mbiri jangu keur labé dane yere jëm man soor yow itam suma waru gal la waxtu wo ngeen ma soxlé rek ci lum nona doon dina paré Mr Samuel Godat ñu jall bok ci benen fan dila laaj jangu keur labbe wala keur labbe gourmet lan mo di ciosanam ci rewmi keur labbe gourmet mon modi jangu bi ñowé jangu roman catholique tamana nak diko oyé ca mag yu jëkë ya bi ci serigne ci jangu français bi di waral nak ñuy ko oyé jangu français bi mangé delu wat ca la xewon rek gana bi nga xamé né wa goré yi ñew nañ di ka ci fi soxlo nañu ku leen lawlo seen diiné ña ubon ca ñoom roman catholique lañ won kerken lañ won bi ñëwé fele nak methodist mission westdem bi lañ fi fékon ganaw buñ santé fi dé tek ci lu mut ñetta fukki at ci ati 1849 1849 ci la fi
ñaari labé farainse yu bok ci mbolo bi ño oyé mbolo Holy Ghost exi ba ñoñu exé bena jigéne malatar ni mo wax wone lima doawul bind dalal len ci lañ door nak di dékali julit yi fi nekkon té amuñ won éliman wala labé bu léna topator sen affaire yoon ci la jangou bi ño oyé roman catholique d'or 1849 ci bañu kon ñu wax né dal amna jangou yu ko fi jitu waw non béna jangou rek ak fi jitu méthodiste ño oyé wesley ño fi ñi kañu taxoon na nak bé suma ñom maam goré ndjay ñi nga xamné roman catholique lañ won ak ñenen né ndem bénna yalla bi la bénna yonent bi la ñu faak dem bokk ci jangu bobale waye ca ñël bén nga ñom ñepp kerkeen lañ won roman catholique lañ won ñi fi dé amona bénday nak ñu fi déssoon ñu né ñom diiné gi ñu xam té bokk ci lañ bokk tok haar yalla ñi doon tok haar yalla nak ño togon har yalla be ijabe yoy ñew ñu dekkali yon wo fi ndax labbe catholique fi jëkka ñew ndax mën na ñoo xam seen tour waaw diga amna ci ñu bare ñuma xamone seen tour wal ñaar ñi la jitu faté na seen tour té dem mo pour sept téré yi biñ binda seen tour wa ñaar ñoo fi jëkka ñew di gana sax ngomari sang mari ji ñoo humbel ci lañ fi exi woon dañu ñew rek sampa jangu keur labbe wala xejna nekkon nañ fenen lu jitu ñu sampa jangu bi wa senegal lañ joge woon tak boba banjul mu ngi nekk ci ron senegal diocese bi mu ngi nekkon ci ron senegal senegal la leen ebalon ñu ñew fi pour ñu top fi bi ñewé top fi nak door sen jangale yon ak l'école l'école bi nak français lañ won lolo tax ñu topane jangu français bi xam nga latin la ñoo janga ci ñaan yi besotal di wax français ubbi l'école bu tuti di jangale olof ak français abajada be amna ay jigen yo xamne be biñu jeme ci mak janga anglais français tuti sen letter olof lañ daan bind ñi lañ door nak door di jangalé ñu mélen susu tuti ganaw gi sen mbokki gourmet yi jaay leen kër be ci ganaw school bi fofu fatalahu nga Sam Silva mami Sam Silva momo mon ganaw school bi suñu sampa school bi liñ fi tok niñ fi togué daan kerkeen yu baax yi ñi di leen may suuf ñi dem jaay leen suuf ci lañ door di yokéku sampa sen dekukaay ci dekukaay bi ci lañ amone l'école school di jangale français ak olof ci jamano giñ fi ñëwé lolu nak nekkana nonu bi at yu bare lolota e kilifa yu bare e kin belen yelek ak ñooñu ñepp français lañ jangone bo lañ doore won français na bi ñu dem dar ñi dem France ah di rewi anglais la won nak waye amuñ won kenn ku jang anglais ci la lolu continuer day ati at ci lañ am ben labé bu ñu oyé Father Glisson jaman la won bu bokk ci mbotay Holy Ghost ñoo oyé Congregation of the Holy Spirit mo fi ñew mo ñeeka tambali di jangale anglais ci school di roman catholique wala bobu français lañ doon jangale Father Glisson nekka fi bay ati at mu am ku ñu oyé brother florentine ñew momitam continue ganaw gi nak ci lañ door Ireland
di yoni ilabe yo xamne angale mo don sen laka ñu door di jangale angale prodahili sax bokon na ci ñi jiko na ñew am nga prodahili mom ñew na ñaari yoon jiko na ñew be delu gannaaw gi la delu wa gannaaw gi nak ci la fada miyan ñew ci 1904 mom itam bi ñewé 1904 amé school bi gannaaw fada gannaaw 1904 amon nañ itam kena kok na jaman lawon kok yi dana jangale angale mu bi fu won be tangi nguri joj bi ño fal joj di fi fop la faté naturam na ci lañ door di jangale angale wolu modi ci mbiri jangale ndax bi labbi ñëwé ci le sor yi tam ñu dedit sour yi gana bu labbe yi ñëwé bé tek ci at yi at ci la sour yi ñëw té sour yi ñëwoon modi sour yi ñoo oyé Immaculate Conception modi sour yi daan sol mbuba yu wéx yi ñoo ñi bi ñëwé Faransa lañ woon ay sour yi malatar ñoom itam ñu nga daan jàngalé Faransé ak Olof di jangale faransé a olof jangale faransé olof be ci tangi queen victoria bi ñu sampé l'hôpital bi lé ci la queen victoria né dafa bëgga ñu isor yu ñëw fi ndax l'hôpital bi nit ñi ko ñëmé dikté wa banjul ñëmé ñu won l'hôpital bi queen victoria tané sour ñaan Oan Mari Jahwe mo don jiti sour yi ñoo oyé Saint Joseph of Cluny sour yi de son dan sol yu ñuul yi ci fognan suma ko mune ni mako suma yaay nitalé ci wéti gana xare police daba ci wéti 1890 something la dal ci la ñoo ñew fi door di jangale angale souri immaculate nak ñom ñu delu wat senegal souri yo le ñoo fi ñewon di jangale de soutal nek ci l'hôpital bi